lan lañ bolo pour mu leer ni manam ñaari coalition yi fusionné wu gisunu ne rek dañu melni ben coalition dédé du non dañu ni élection yi ben yoon ngay vote xam nga élection locale sax amna da ngay voter commune su commune bi amé dëkk bi amé ville ngeen voter ville après nga voter département mu nekk parfois ñaar ba ñatt selon région yi mais élection yi ben yoon kessé ngay vote ñaari scrutin la ñaari liste la scrutin de liste majoritaire moy ci gox ga faati mais proportionnel bi jàbul vote kooku dañ lay reporter rek say voix yi nga am liste nationale donc ben yoon rek ngay voter so duggé selon nak li nga am ci ay voix suñu paré ñu reporter lako sur liste nationale mu nekk sa score ki ak député yi nga mëna am ci élection ci scrutin proportionnel en sachant que le quotient électoral bi tax nga mëna am député tous les 65000 voix yo am 65000 voix yo am jappal ni am nga ci fofu xeyna ben député donc li moy mbir mi légui ñun nan lañu andé and bi moy dañu ni fep fo xamanteni gis nañ ci élection locale statistique manam xol nañ gis ni ndekete kat zone bi wallu mo fi ëpp doole wallu mo fi ëpp doole ou bien mo jël deuxième ci élection yi wala mo jël premier dañuy yewi askan wi du fa présenter liste day bayyi wa wallu kessé ñu nekk fa ñom ak benno bok yaakaar ak xeyna benen coalition bu bok la ñu mais yewi askan wi du fa tek candidat zone yi nga xamni aussi yewi askan wi lañ ko jox wa wallu ñom duñ fa am candidat duñ fa am liste duñ fa am dara benno mo fay nekk ak wa yewi askan way lolu tekki wul ni candidat yep manam fokk ngay misal ak ay dekk ñu comprendre manam legi ñu ne dekk bu melni ties wa wallu ak yewi askan wi jubo nañ li ties dañ koy bay ak yewi askan manam wallu wa wallu duñ fa am candidat waye tekki duñ fa am liste benn liste wallu du fa nek waye tekkuul ni candidat yewi askan yeup ci yewi askan lañ bok mën nañu xëccalé ci seen biir candidat yi parce que ñenti poste député mo xam ñen poste député yi jox ties ta wa wallu ñu ñom dañuy jappalé wa yewi mën nañ leena jëlal benn député duggal ko ci biir manam liste bi yewi lay tuddu mais ñenti député yi ci nek ñatt yi ci yewi lañ bok mais kenn ki ci wallu la bok ndax lan parce que sinon électeur wallu yi buñ ci gisul sen bok mën nañu baña dem voté ta lool lañuy bañ motax dañuy mixer candidature donte les benn liste mo fa nek suñu démé par exemple Louga ñu né Louga kat jox nañ ko ay exemple la nak waxuma loolu mom moy nek ci répartition ñu né Louga de jox nañ ko wallu yewi askan wi du fa am carte du fa am liste fa am benn liste dañuy bayyi ak wallu kesse waye ci liste wallu bi di ci fekk candidat yu yewi askan donc ñi nga xamni buñu joxé ties liste patriote yek ñi bokk coalition yewi askan wi ak électeur wallu yépp dañuy dem voter yewi askan suñu démé Louga biñu jox wallu patriote yek wa coalition yewi askan wi seen électeur yépp dañuy dem jappalé ji wa wallu fofu ndax fofu Djourbel buñ démé Louga wallu mo fa nek liste wallu donc les liste wallu bi amna ay candidat yewi askan donc loolu lañ wara expliquer population électeur pour ñu comprendre ko bu baax sénégalais loko expliquer mu comprendre ko du lu jaxé manam ñun ñëpp dañu xol suñu doolé ci local yi parti bu nekk fi nga gagné mu ëpp ñu bañ la fa ñëw nekk sa concurrent parce que buñ fa bokké ñun ñaar dajé fa rek di xëccio Macky Sall moy ñëw gagné ñëpp ñun ñaar suñu bolé ñokoy ëppal li rek moy problème non lañ ko calculer fo xamné wala fa am doolé yewi askan wi day ñew japp du fa am liste day ñew ni électeurum yépp dem leen ngeen voter wal parce que liste walu bi dina am candidat yewi askan fi nga xamni nak yewi askan wi moko yott wa wallo seen électeur ñew jappalé ñu comme ça ñun ñu majoritaire li ñu bëgg moy 112 lolu suñ ko défé système bob 112 député yi nga xamni dañ ko wara séddo au niveau national ak diaspora bi japp nañ ni dinañ gagner parce que actuellement bo jëlé assemblée nationale 40 députés sur les 165 la fa opposition bi am 40 ñen fukki députés
téméri député ak juroom fukk ak fukk ak juroom ak juroom benn fukk ak juroom donc amuñu fa dara mënuñu téré loi Diall mënuñu tous gis ngeen réforme muy fi Diall mënuñu dara lu Macky Sall bëgg def da koy def su bëggee réviser constitution ñaari buntu lañ ko may mu def référendum wala mu jaar ci député yi avec la super majorité moy 99 députés actuellement Macky Sall amna fa plus de 120 députés donc mom lu ko neex lay def mais motax nak ñun ñu ne suñ ko xexé ni fi nga xamanteni opposition ba suñu bolo ñokoy ëppalé ta raw gaddu la opposition ba du fa xex dañuy jappalanté liste légui nak liste yoy yëpp ñuy am au niveau